bokk ñi bokk na ci ngëneelul jumaa ci bis ci jumaa ji ci boppam sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ci jàng suratul kahf sunu borom dana la leeralal li dale ci jumaa ji ajjuma ji ba ci ajjuma ja ca desaat moo tax mu ne fa tuuba liman qaraa suratul kahfi kulli jumaa bokk yi moo tax kuy dund ci dëkk bu jumaa ne donte sori nga jumaa ja amul ngant ci julli ci jumaa lu dul ngant yi nga xam ne moom lañ jiitaloon léegi da ngaa war a dem ci jumaa ji nga julli ci jumaa bu fekkee ne nag fa ngay dund jumaa dafa am distance buñ la may mu toll ni nga man koo dem jumaa wala bu toll mënoo koo bañ a dem jumaa ñii nee ñu 7 kilomètres ñii nee ñu juróomi kilomètres waaye fekk ëpput loolu yow da ngaa war a dem ca jumaa ji julli ci bu ko ëppee te nga am moyen bu la mën a yóbbu ca jumaa ji da ngaa war a dem ca jumaa ji julli te la ñu gën a taamu sax ci koy dem jumaa ndegam amoo yoraange ca dox ja nga dox te sallallahu alayhi wasallam ne boo dee dox sax say jéego na nga ko jegeele bul ko yaatal bul ko soreel maanaam bul waaxu bu baax a baax ndax jéego yi ngay jéego dañ la koy bindal ëllëg yawmal qiyaam ay daraja te lu mu gën a bari saw yu gën a bari loolu lu mat a bàyyi xel la bokk na ci ngëneel yi ñuy bari lu ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy ngëneelul jumaa ci boppam ajjuma ci bis bi laa wax ñuy bari lu ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam moo ne aksiru as-salaata alayya yawmal jumaa fa innahu jibrilu anifan an rabbi asa wa jal maanaam dee leen bari lu ngeen di julli ci man rawatina bisu ajjuma fu ngeen jullee ci man kat na ngeen xam ne yàllaa ngi julli ci yéen ak i malaayika loola day xanaa bu ñu demee suratul ahzab danañ fa fekk inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon loola lu mat a bàyyi xel la mbokk yi jumaa day farat jumata bàyyi xel ngëneel yi bari na lool muy ngëneelu bis bi waaye ngëneelu julli ji ko waaye liñ sant ci ki nga xam ne dana ko def ak ki nga xam ne ngant amut tax moom moo tax mu bàyyi ko loola lañ ci tege lépp mi ngi ci kon yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel maa ngi wax léegi ne kii waroon a jiitu bu fekkoon dafa def temam liñ naan dawrul masjid noo ngi delluwaat di ndokkeel li ma ko waxoon ci tàmbali bi bala ñuy suufeel suñ kar yoonu islam wépp yoonu murid wépp waaye nag yoonu daaru waa kër maam Thierno Ibra Faty yépp ndax li ci seenu keppaar la amee di ndokkeel waa kër Serigne Balla Gaye yépp noo ngi ndokkeel ñépp ñoo xam ne ñi ngi fii ci aareenu Daaru Muxti ci liggéey bu mag bi yéen waa kër Serigne Balla Gaye ak koo xam ne loxaam dem na ci liggéey bi na ngeen xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na man bana masjidan lillahi bana llaahu lahu baytan fil janna waaw fu imaam yéegee rek foofu lañ sañ a yem